tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la boroom yërmaande bu bëri déglul te xeraw lu nax. salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokku Cissé leeral da leen ak jàmm ci seen formation Photoshop ci suñu leçon tey incha allah ñu fas yéene ñëw gis lu ñuy wax shape mooy par exemple carré rond étoile genre yooyu quoi. donc boo ñëwee ci Photoshop nga def u donc directement mën na laa indi fii wala nga ñëw fi nga cliquer ci kawam donc boo cliquer te da ngay gis da lay indil yeneen shape ci biir mën nga fay fekk rectangle round ellipse polygone donc moo nekk noonu mën nga ñëw par exemple bu ñu xëccoon shape bi carré bi ñu jël ko daal koy dessiner ci kaw fii par exemple comme ça donc da ngay gis mu indi la properties dinañ ci ñëwaat léegi. nañ ñëw fii da ngay gis da lay indil beneen carré ci kaw beneen properties ci kaw fii wala bokk yeneen i réglage donc boo ñëwee fii di nga fi fekk fill par exemple fill mooy yaa ngi gis weex bi ngay gis ci biir mooy fill donc boo cliqué woon ci kaw mën nga ko tànnal couleur bu la neex donc mën nga changer couleur bi mën nga ñëw fii aussi tamit tànnal ko couleur d'accord comme niñ ko waxee woon ci leçon bi passé ñuy changer couleur mën nga utiliser lii aussi tamit donc mën nga koo tànnal lan couleur bu la neex aussi tamit mën nga koo def mu bañ a am benn couleur mën nañoo ñëw par exemple effacer couleur bi boo ñëwee yaa ngi gis weex bi am trait bu rouge bi boo cliquer rek da ngay gis ne lan couleur bi day dem. am na beneen lu nekkaat ci côté tam lu ñuy wax stroke mooy li nga xamante ni mooy wër fill bi nekk ci biir par exemple stroke bi ins bi dara amu fa nañ ko tànnal benn couleur ñu tànnal ko couleur bu weex par exemple fii nii ci topp ñu daal di tànn par exemple nuñ bëgg stroke bi toll ko da ngay gis ni lan mën nga changer stroke bi ni nga bëgg mu toll ko donc mën nga tànn fii ba 100 par exemple donc fii mën nañoo changer stroke bi nuñ bëgg mu mel ko da ngay gis seetlu lan fii nii ins bi dafa benn ligne la rek wala benn ligne la boo xam ne dafa continuer mais tey bu ñu bëggoon changer ligne bi par exemple ok da ngay gis ne lan première fois nga am pour accès pour lan changer yooyu noonu léegi stroke lii bi nekkatu fi mën nañ koo fekk fii mën nañoo ñëw fii par exemple properties bu ñu ñëwee fii ñu changer ko fii donc mën nañ koo changer mu def nii par exemple nii lañ bëgg mu mel ko donc moo nekk nii am nga ko fii. aussi tamit pour ñu gën a leeral properties boo ñëwee fii par exemple ñu daal di tànn shape bi par exemple muy rounded bu ñu ñëwee ñu dessiné ko ci kaw fii par exemple d'accord bu ñu ñëwee fii mu ubbi ñu properties fii nii mën nañ fee tànn aussi tamit li ñu doon def sànq fee mën nañ fee changer fill bi mën nañ fee changer stroke bi mooy cadrage bi donc aussi tamit mën nañ fee changer nu nga bëgg mu mel ko li ñu beeg genre yooyu noonu quoi. aussi di nga fekkaat fii nii ci côté bi ni nga bëgg mu toll ko size bi mën nga ko changer fii boo xëccee fii rek te da ngay gis ne lan moom dalay changer size bi ni nga bëgg mu toll ko mën nga ko fa changer. ci suuf fii aussi tamit di nga fi fekkaat yeneen yuy contrôler yii li muy contrôler mooy lan mooy côté yi donc tey par exemple dama bëgg côté nañ def mu nekk benn ligne par exemple moo gën a leer donc par exemple dama bëgg côté yi nii daal di lii nu mu tuddati sax daal di rond comme ça. mu bañ a ñëw rek def ni gën non dama bëgg mu rond comme ça donc mën nañoo ñëw fii ñu xëcc téye wala ñu bind fii numéro donc boo bindee numéro da ngay gis ni lan moom day appliqué aussi 4 koñ yi yëpp parce que lan yaa ngi gis infinité bi ci diggante bi wala genre chaîne bi ci diggante bi moo leen boole ñoom ñëpp ba foo xëcc rek da ngay gis ne lan ñoom ñëpp ñooy àndandoo ñooy demandoo soo ko dindee par exemple dama bëgg benn koñ bi kese mel noonu wala dama bëgg benn koñ bi kese daal di dëgër comme ça nekk cat bu gudd comme ça quoi ok mën nañoo ñëw changer ko moom kese yaa ngi gis yeneen yi ni mu meloon lay mel par exemple aussi tamit dama bëgg côté boobu mel ni da ngay gis ni lan yeneen yi ni mu meloon lay mel yaa ngi gis kon moo nekk noonu mën nga koo def comme ça donc aussi tamit mën nañoo yokk par exemple nañ ni fil bi stroke bi daa tuuti nañ ko yokk tuuti par exemple mu gën a leer donc comme ça mën nga koo changer comme ni nga xamante ni moom nga ko bëggee. aussi tamit mën nga télécharger ay shape ci internet mën nga ñëw fii mën nga fay fekk yeneen shape yu wuute par exemple yii nii shape yi nga xam ni moo gën a siiw moo fi nekk donc boo ñëwee custom shape da ngay gis da lay indil beneen page bi fii donc fii nii boo fa ñëwee mën nga fay fekk yeneen shape yoo xam ni moo ko Photoshop ñuy ànd mën nga fay fekk yeneen shape yoo xamante ni donc da ngay yaa koy télécharger wala boog am na ci yoo xam ne maa ko télécharger comme ça comme yii nii maa ko télécharger donc boo ñëwee rek mën nga koo teg lan fu la neex mën nga xool noo ko bëggee daal ko fi teg pour télécharger ay shape mën nga ñëw fii ci Photoshop mën nga ñëw fii ci internet bi nga daal di dem par exemple shape for free wala nga xool benn site internet rek boo xam ne am na ay shape par exemple dañoo bëgg a ñëw fii dañoo bëgg a télécharger shape bi ok donc bii lañ bëgg a télécharger boo ñëwee fii ci biir donc nga daal di def download boo defee download nga daal di def start download donc mu télécharger ko d'accord donc bu ko télécharger ba pare boo ko tijjee par exemple
donc boo ko tijjee moo nekk nii donc boo ñëwee fii ci biir donc di nga ko fi fekk moo nekk nii donc yaa ngi gis ni hand draw what is this di shape free for free. donc boo cliquer ci kawam automatiquement moom mën na koo indi ci Photoshop, mais bu la neexee aussi tamit mën nga ñëw fii ci biir Photoshop. boo ñëwee Photoshop nga daal di ñëw ci custom shape tool par exemple, boo ñëwee fii nga daal di ñëw ci paramètre, affaire bi mel ni paramètre. donc boo cliquer après nga daal di def import shapes. boo defee import shape donc nga daal di ñëw fii nga tànn shape bi nga xam ne moom nga télécharger par exemple. boo cliquer ci kawam rek da ngay gis ne moom automatiquement da la koy ajouter ci biir Photoshop. donc moo nekk nii donc moo nekk nii da ngay gis ne automatiquement da la koy ajouter ci biir Photoshop. yaa ngi gis li ñu téléchargé woon sànq moo nekk nii donc boo cliquer ci kawam mën nga ñëw rek xëcc ko teg ko fu la neex. d'accord comme ça donc mën nga changer couleur bi, mën nga changer genre yooyu comme ni ngeen ko doon def ni ñu ko doon defee ci yeneen yi. aussi tamit mën nga defar sa shape bopp bu la neexee utiliser li ñuy wax pen tool nga xam ne dinañ ci ñëwaat ci kanam incha allah ci leçon yi di ñëw. par exemple nañ dessiner fii benn étoile, ok comme ça donc da ngay gis ni lan mën nañoo dessiner suñu shape bopp comme ça. donc moo nekk nii boo defee loolu da bul tànn path da ngay tànn shape donc dessiner benn étoile comme ça yaa ngi gis. ok donc étoile bi par exemple dama ko bëgg enregistrer nga xam ne su ma ko soxlawaatee mën naa ñëw rek utiliser ko directement. donc mën naa ñëw fii edit, donc bu ma ñëwee edit ma daal def define custom shape. su ma defee définir comme custom shape nga daal koy tuddee tur par exemple my star nga daal di def ok par exemple. boo defee ok da ngay gis lan boo ñëwee fii sa shape yi fu ñu nekk, boo ñëwee fii ci suuf a suuf wala bokk fi nga xam ne moo nga ko enregistré da ngay gis naan moo nekk nii mën nga koo jël dessiné waat ko fa la neex comme ça saa nga koy dessiné waat again and again. donc loolu mooy leen indiloon suñu leçon tey di leen jox di daje suñu leçon yi di ñëw incha allah nekk leen si jàmm.